asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen seet leen jox seen yéeguwaay gis ngeen ki ci nataal bi nii kooku dañ ko àbba style li yëre jigéen ñi nag laa bëgg ñu déglu ma bu baax a baax na jigéen dafa yaatu sa moromi jigéen bu la àbbee rek seede laaxu sa moromi jigéen bu la àbbee rek yow am na ñoo xam ne xalaatuñ ci dara am na ñoo xam ne nag seen xel dafa rëy dañ soxor ki jigéen bi morom jigéen la ma ko ñëw àbba style ne ko abal ma dama ñëw sa style bi ndekete dafa ut num ko liggéeyee kii tam xalaatu loolu mu ngi gëm yàlla rek ne daf ma abal rek dama ko war a abal mu abal ko mu ñëw delloo si ko yére bi mu gàddu noonu rek sol waaw mu ko solee ngeen ni yaramam bi mel yëpp yaramam bi yëpp dafa yàqu ay gaañu ay puta waaw mu ngi feebar bi tey jógut waa nag ne li ñu bàyyi wante xel lii du jàmm de yow nit ki def la dara guddi def la dara bëccëg abal ma style mu abal la ngir yàlla nga soxor ci moom añaan ci moom rek def ko jëf ju bon ji ragarloo yàlla ragarloo yonente bi xelaatuloo àllaxira nga def ko nii tabaski ji di jublu si nag style ñaw yi bàyyi leen si xel de doomu aadama dafa soxor de waaw ngeen seet ñi ngeen di abalante nag seet leen ñi ngeen di abalante seen yére yi ngeen di sol waaw maa ngi leen di nuyu di leen seet di leen ñaanal lii su nekkee yal na ñu ko fi yàlla génneel añaanante bee soxorante bi yal na ko yàlla génnee ci àddina si yàlla def ñu wasaawuñ gisanteere mel ni ñu bokk ndey baay te déggu ci ñun yàlla jéggal ñu suñu rëcc waaw musal ñu muccal ñu yàlla may ñu gudda fan gu àndaa wér gu yaram sàmm ñu sàmm suñu njaboot baax na jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah